Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar dimanche 4 février 2024 mu mel ne jamono yi Sénégal daal dinay tàng jër bu ñu xoolee vote yi nga xamoon ne naroon nañ ko def assemblée nationale suba sax ngir rek mën a reporter yi la élection loolee est ce que dina mujj am ndax kat bu ñu xoolee yi la député moom jamono yi ña ngay rek sàqi génn rek li nga xamante ne rek moom mooy Ndakaaru Njaay wutali ca diwaanu Touba Mbacké ngir rek mën a sauver seen bakkan mu doon loo xamante ne rek risque bu mag la ci Sénégal ndax kat guddi gi ku ne xam ne rek président Sall moom moo ko dugal Sénégal waaye fii ñu wax ak yéen ni daal ñoom ñii nga xamante ne rek ñoom ñoo war a voté li nga xamante ne rek moom mooy loi bi war a am ci assemblée suba ci lundi bi mu mel na jamono yi taluñu ko benn yoon rek ndax dëkk boo xamante ne rek daal dinañ pëccoxoo manifestation yu métti am fi rek ba nga xamante ne fi mu toll nii daal ñu bari daal dinañuy fàtte rek seen bopp rek daal di rek taal seen i oto rek génn rek jubal ca diwaanu dëkk ba nga xamante ne moom mooy Touba ngir làqatu ji fa mu doon loo xamante ne rek lu doy la ci seen lu doy waar la ci Sénégal fii ñu wax ak yéen nii tombé ak dimanche 4 février 2024